UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye. daanaka naataango yëpp maasondo wuti Cameroun ca Bafoussam jongante bi nga xam ne kon moo am ci diggante Sénégal ak Malawi ñu ci ne kan ku ci ne ak na nga xam ne kon noonu ko gisee yéen kaay yu bëri bëri xëy du ñu xamal ne Sénégal diggante Malawi ndam demul ndam dikkul waaye nag lu jëm ci wàllu pàcc bu njëkk ba Sénégal jéggi na ko moo raw ci ñi nga xam ne ko ñoom la ko seqaloon yéen kaay yu bëri bëri xëy du ñu xamal ne naam day jéggi nañu ko waaye nag amul lenn loo xam ne kon fi mu toll ni xel dal na ci sunu naataango yi di stade di ñu xamal ne Sénégal kay naam dëgg la day moo jiitu ci ñim doon xëccandool waaye nag daal amul lenn loo xam ne kon daal lan na ko xelu askan wi yéenekaay bii di record di ñu xamal ne dëgg la de ndax ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di gaynde ji dañu wanewul lenn loo xam ne kon luy dalal xel source ay yéenekaay ne kay nan leen tudde leneen lu dul ay gaynde ndax li nga xam ne kon moom la ñu wan daanaka fi mu toll nii xel dalatul ci ñi nga xam ñoom ñoo di waa réewum Sénégal lépp loo xam ne kon dikkal na leen mbett mënatu caa am ndax li nga xam ne kon moom la doon séentu lii di xale Sénégal yi nekk foofu ci réewum Cameroun ca jongante boobule lan ca wanewul benn yoon xel leneen loo xam ne kon ab jongante la ñu di ko waajal yéenekaay yu bëri del seen ca muy jongante bokk moom li jàpp nañ ko dibéer bii nga xam ne kon moom la ñuy séentu yéenekaay bi di ñu xamal ne ñi nga xam ne kon moom mu jëm ci wàllu ko campagne bi fi mu toll nii day coow la bëri na ca lool lu jëm ci wàllu ko jàppante fitna yu ñu ngi ko cay nemmeeku yéenekaay bi di ñu xamal nag ne loolee lu jar a bàyyi xel su naataango yi xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ca kujje politique gi lu ci mel ne Déthié Fall ak Khalifa Sall may ñu dara kii di président Macky Sall yéenekaay bi di info moo xëy dinu ko nettali lii quotidien dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku Ousmane Sonko ak yéene ju am na ko ci firme Mamadi Casamance yéenekaay bi moo xëy dinu xamal ne ay ambition double XL doon yéene yu mag yoo xam ne kon Ousmane Sonko samp ndëndam di laaj mairie bu Ziguinchor moom fesal na ko yéenekaay bi di Tribune ne daal luñ ci mën di nemmeeku ñu ànd ak président Macky Sall ca Mermoz Sacré-Cœur Bougane Gueye daane mayu leen dara di xam ne ne ki xam kon moom moo di Zator Mbaye Ndiak Laax ak Alpha Barayla Gueye ñoom nag nanu fal ku ne ba mu des ñoom ndax nag loole du ay yaakaar kii di Bougane Gueye daane fesal kàddu yu ne mel yéenekaay bi ba tey dinu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko campagne beeg coow li fi xam kon moom moo di mairie bu Ndakaaru moom Mame Mbaye Niang mayul dara ki nga xam kon moom moo di Diouf Sarr su naataango yi di bés bi ñoo xëy dinu ko nettali ba tey yéenekaay bi di source a dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji lu jëm ci wàllu ko mobilisation bi nga xam ne kon Abdoulaye Diouf Sarr def na ko caravane bu doon na ko amal niki ci Cambérène niki démb kàddu yu fësal na ko ñi nga xam ne kon ñoom ñooy ànd ak moom mooy rek lépp loo xam ne kon kilifay diine yi digle nañu ko wala ñu teg joxe ko tegtal nanu sàmmonte ak lu ni mel yéenekaay bi dinu ko nettali critique yéenekaay ne nag luñ ci mën di nemmeeku campagne électorale bi daanaka ñi ngi nekk ci wàccaayu ngir jeexal ko aljuma ji ci guddi lañ ko fas yéene jeexal yéenekaay bi bay xëy di nu xamal ne daanaka ñu ngi ci jàdd bu mujj ba waaye nag kàddu yi nga xam ne kon kàddu yu juun la yu naqaree dégg lool yi nga xam ne kon moom lañ cey dégg yéenekaay bi xëy di nu xamal ne loole doon na loo xam ne kon luñ ca naqarloo ba tey yeneen yéenekaay ña nga ca ndaje mu doon na ko amal niki démb ci jiitu réew président Macky Sall doon ndorteel liggéeyu ko ëttaatekaay yéenekaay bi xëy di nu xamal ne njiitu réew président Macky Sall ndaje mu doon na ko amal muy rentrée solennelle des cours et tribunaux jëm na ci wàllu ko suuf si nga xam moo nekk ci biir réew mi naka lañ di mën def ba gën koo sàmm yéenekaay bi di article di tribune di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji day coowal suuf dafa late lool ci biir réewum Sénégal daanaka bëri na ci ay gox yoo xam ne kon kenn neelawatul ba yandoor ndax fitna yoo xam ne kon suuf moo ko fi indi yéenekaay bi dañu xamal ne ëttu attekaay bi kay kon fi mu toll ni dugal nañ seen loxo ci wàllu wi naka lañ mën def ba jëm ci wàllu ko coowal suuf yi xam kon moom la ñu nemmeeku ci biir réew mi ñoom ca saafara yéenekaay bi di tribune ne loolee du yomb ndax mbir mi dafa yaatu surtout quotidien yéenekaay ne kay luñ ci mën di nemmeeku ndorteel liggéeyu ëttu attekaay yi kay loolee coowal suuf yi ci biir réew mi la ñu xool naka lañ mën def ba mën koo saafara yéenekaay bi dinu ko nettali bés bi quotidien xëy di nu xamal nag ne luñ ci mën nemmeeku mbirum coowal suuf moom ci biir li nga xam kon mooy réewum Sénégal ëttu attekaay bi dugal seen loxo ndax moom lañ doon waxtaane ndorteel seenu liggéey loolee moom la ñu ko jagleel yéenekaay bi xëy di nu xamal ne bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi daanaka suuf si moom caxatee nañu lépp dara desatu fi yéenekaay bi xëy di nu xamal ne kay ab loi boo xam ne kon moom lañu fas yéene jël jëme ko ci domaine national bi doon suufu sa réew mi loolee njiitu réew président Macky Sall kay jamono ji ma nga cee xalaat quotidien yéenekaay moo xëy di nu ko nettali sunu naataangoo yi di xëy ne ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku coow la moom bëri na ca lool leneen loo xam ne kon coow la bëri na ca yéenekaay bi xëy di nu xamal di igfm.sn moo xëy di nu xamal ne Bamba Fall xol bu naqari bi nga xam ne kon am na ko ci ni nga xam ne kon moom la ñu def ay moomeelam Bamba Fall ci biir yéenekaay bi di IGFM
IGFM point sn nekk ci internet bi moo xëy di xam le nekk këram dañu koy yàqate ay otoom ñu yàqate ko waaye tam leneen loo xam ne kon lépp rek doon loo xam ne kon loru na ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàll wi mu ne nag mbir mi daanaka sax moom jaralatu ko yóbbu police ndax nag ay yoon kalaame na ko du leen loo xam ne kon police def na ko su naataangooy xëy di ñu xamal ne Bamba Fall ma ngay fésal naqaram ci li nga xam ne kon moom la ñu ko jëfe ci wàllu ko këram keneen koo xam ne kon am na lu ko naqari lool waaye nag ma ngay jëm wutu ko saafara yéenekaay bi di Média point sn moo xëy di ñu ko xamal di ñu xamal ki ñekkoon njiitu réew ci Conakry di Guinée yéenekaay bi di ñu xamal ne Alpha Condé ñi nga xam ne ko ñoo di takk der yi yore réew ma jamono ji nag may nañ ko ndigal ngir mu dem faju ji su naataangooy xëy di ñu xamal ne faju googu nga xam ne kon jox noonu ko kay yéenekaay bi di ñu xamal ne waa CEDEAO waroon ko déggal su naataangooy di Média point sn ñoo xëy di indi ay leeral ci du jëm ci wàllu Alpha Condé ak anam bi nga xam ne kon wàllu wér-gi-yaram moom la bëgg a dem xoolo ji yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne kay Guinée fi mu toll ni digganteem ak CEDEAO ca la ñu déggoo bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di kilifa yi réew ma ngir rek mën a bàyyi kii di Alpha Condé ngir mu dem faju ji keneen koo xam ne kon jamono ji faju wees na ci moom IGFM point sn moo ñu koy nettali di ñu xamal ne ab benn soldaaru Sénégal la boo xam ne kon moom dafa faatu ca seliti foofee la ñu ñàkk ba kanam yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne lu ñu ci mën di nemmeeku daal ab bal la dóor boppam ndax moom moo ko def wala dañ ko koo dóor yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne bal ba ko daal ba ñu ko jëlee di ko yóbbu foofee ca la faatoo yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne bu fekkente ni si ñenn ci askan wi ñi ngi naan dafa xaru li nga xam kon ñoom ñoo di takk der yi doon direction bu lépp jëm ci wàllu ko jokkoo ci l'armée bu Sénégal ñoom naka waxaguñ ci lenn lu leer neen naka fi mu toll yi ñu ngi defub gëstu ngir mën a xam dëgg-dëgg soldat boobee lan moo ko faat jàngoro ju di coronavirus lañu koy jeexale yéenekaay bi Dakaractu.com nekk ci internet bi moo xëy duñu xamal ne réewum Sénégal àllarbay tey ji fukk ak juróom-ñeenti fan ci weeru tubaab di janvier atum 2022 réew mi lu toll si ñetti téeméer fukk ak ñett nit lañu gis ñu am doomu jàngoro ji ñetti téeméer ak ñaar ñu ko amoon wér nañu kenn lañu lim mu faatu ci fukk ak benn ña nga Sowétas mbokk yi yéenekaay yaa ngoog di yëlëg inchallah UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi Papa Saer Mbaye